Voilà, alors mes chers amis, donc comme ni ma leen ko waxee woon dañuy dem ci application dañuy dem xool lu ñuy télécharger li nga xam ne mooy application MetaMask pour mën faa denc suñuy crypto-monnaie de façon sécurisée. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni sécurisé. Alors pour ñi nga xamante ni Android lañ yor wala ñi nga xamante ni iPhone lañ yor ñoom aussi c'est le même procédure bi nga xamante ni moom lañ koy télécharger boo leen nekkee ci Apple Store da ngeen di bind MetaMask boo leen demee aussi ci Play Store da ngeen di bind MetaMask. Donc voilà dañuy bind fi nga xamante ni mooy MetaMask ñu bind MetaMask voilà MetaMask voilà comme ni ma ko bindee nii noonu nga koy bindee MetaMask bu ñëwee ngeen jël premier lien bi nekk ci kaw mooy bind MetaMask blockchain wallet ngeen dugg foofu noonu. voilà boo leen duggee MetaMask blockchain wallet comme man téléchargé naa ko ba pare donc day ñëw fii damay dem fi ñu bind ouvrir bu nekkee yéen téléchargé wala leen ko danañ koy téléchargé mooy bii moom mooy njëkk a ñëw ci kaw mooy première application bi ñëw ci kaw moom ngeen di cliquer pour mën koo téléchargé. donc voilà ñu dem fi nga xamante ni mooy ouvrir rek dañuy andil li nga xamante ni mooy portefeuille MetaMask. donc fii ñaari possibilité la lay wax mooy bu nekkee da nga am benn portefeuille boo xamante ni nii dafa nekkoon ci beneen téléphone nga bëgg koo importer fii aussi donc mën nga koo importer. loolu aussi naa si ñëw expliquer leen nan ngay importer li nga xamante ni mooy sa portefeuille jëlee ko si feneen andi ko fii andi ko jëlee ko si beneen téléphone wala si beneen lu mu mën doon nga andi ko si téléphone bi nga yor. donc voilà c'est très simple aussi ñun nag tey li ñu intéressé mooy nan la ñuy créer compte MetaMask. donc ñun fi ñu war a cliquer mooy deuxième bi fi ñu bind créer un nouveau portefeuille MetaMask. donc fi la ñuy bind mooy fi ñu colorier football la fi nii foofu ngay bës créer un nouveau portefeuille. donc boo duggee créer un nouveau portefeuille MetaMask dalay wax carrément pour nga aider pour ñu mën a mën a améliorer application bi. loolu aussi su la neexee nga accepter bu la neexee nga bañ a accepter. donc man damay bind non merci. donc boo defee non merci MetaMask li mu soxla nga pour nga créer portefeuille mooy mot de passe moom soxlawul adresse email soxlawul yeneen yi nga xamante ni les SEX mooy les applications de la finance centralisée comme ay Binance ay Gate.io ay Kraken da lay laaj adresse email mais fii du la laaj adresse email fii mot de passe donc da lay laaj. boo leen di créer mot de passe ak lu mën doon foo leen denc seen xaalis fexeel leen mu nekk mot de passe bu fort. mot de passe bu fort bu am doole mooy mot de passe boo xam ne day am ay lettres majuscule ak minuscule am ay chiffres. donc am ay caractère spécial donc caractère spécial yi mooy ay arobase ay signe dollar bi ay signe euro bi ay point ay yooyu. donc boobu mooy mot de passe bu fort bu leen ci def seen date de naissance bu leen ci def seen aussi date de naissance papa bu leen ci def lenn loo xam ay numéro de téléphone ak yooyu yëpp bu leen ko ci def. donc def leen li nga xamante ni dina naqaree pirater donc c'est très simple. donc voilà dañuy créer benn mot de passe boo xamante ni nii day nekk mot de passe bu fort. donc mot de passe bu fort moo nekk nii mot de passe bu fort bi gis ngeen dafa nekk dañoo bind 1 A B M arobase point ñu def suñu euro bi U N L E ak B. donc fii boo leen xoolee am na chiffre muy 1 bi am na lettre minuscule muy A bi ak B bi ay minuscule lañ am na lettre majuscule muy M bi am na caractère spécial yi muy arobase am na point am na signe euro bi am na aussi lépp li nga xamante ni nii mot de passe bu fort da ko soxla loolu tax mu biral ni fii un mot de passe fort. donc dañ koy coller waat ci deuxième bi donc nga coller waat ko fii donc boo coller fii carrément danaan la fii j'accepte que MetaMask ne peut pas récupérer ce mot de passe pour moi maanaam li ma leen jàkk wax mot de passe kii MetaMask dafa nekk loo xamante ni c'est un portefeuille non custodial maanaam yow yaay gérer lépp li nga xamante ni yow yaa koy gérer sa bopp. MetaMask melul ne les applications centralisées yu mel ne Binance bi nga xamante ni boo pertee sa adresse email wala sa mot de passe ñoom boo leen contacter après vérification ñoom nañ la ko envoyé waat mais bii bokkul ak moom bii boo ko réeré rek perte nga ko. donc c'est ngeen jàppee ko noonu donc bind leen mot de passe boo xam ne nii di ngeen ko jàpp di ngeen ko mën a bind fenn nga xamante ni nii di ngeen ko mën a récupérer waat. donc c'est très important boo defee loolu pare da ngay bës fi ñu bind nii je comprends que MetaMask ne peut pas récupérer ce mot de passe nga coché ko boo coché fii après nga bës fi ñu bind créer un mot de passe. voilà boo defee créer un mot de passe directement moom day chargé bu chargé ba pare MetaMask 3 étapes la
3 étapes yoo xamante ni mën nga faa créer sa li nga xam ne sa portefeuille. romb nañ étape 1 mu nekk créer un mot de passe. étape 2 mooy ñu sécuriser li nga xamante ni mooy suñu portefeuille. donc loolu la vidéo bi avancé. donc voilà boo xoolee loolu ba da ngay bës fi ñu bind commencer mooy fii ñu bind commencer nga def commencer. boo defee commencer aussi dala koy rappelé waat ne la carrément sécuriser la phrase secrète de récupération de votre portefeuille. donc mu ne la manuel. Notez votre phrase secrète de récupération sur une feuille de papier et conservez-la en lieu sûr. Donc, nous avons les risques. Vous la perdez, vous oubliez où vous l'avez mise ou quelqu'un d'autre la trouve. Donc voilà, il va falloir que vous ayez vraiment si une feuille boo xam di ko denc fu wóor wala si benn bloc note boo xam da nga koy denc fu wóor foo xamante ni yow doo nga fay am accès. Donc bu leen ko fàtte parce que nit jàpp leen ni phrase secrète mooy nekk comme sa caabi nii rek bis boo ko joxee nit ki mën naa ñëw ubbi sa néeg jël fa lu ko neex day mel ne comme loolu la fii bu nit xamee sa phrase secrète bi mën naa ñëw du importer jël sa portefeuille dafa nekkoon ñëpp mu importer ko moom ko mu envoyé ko boppam wala mu pirater ko def si lu ko neex donc n'oubliez pas loolu noonu. donc ñu ne la autre option il n'est pas nécessaire d'utiliser un papier bu la neexee aussi nga bañ a utiliser papier mais yow yaa xam nooy gérer sa yëf ba nga xam di ko mën dañ fu wóor foo xamante ni kenn du si am accès. Voilà, ñu ne la conseil donc conserver dans une chambre forte de banque ñu ne la boo bindee loolu ba pare bu nekkee sa portefeuille dafa am doole am na xaalis bëri bu ci nekk li gën a wóor mooy nga dem ba banque denc ko si coffre-fort yi. beneen bi mu ne la nga garder ko si benn coffre-fort boo xam ne c'est personnel beneen bu ne la nga garder ko si ay endroit yu différent par exemple mën ngaa diviser phrase secrète bi bu nekkee 12 mots la nga jël 3 mots yi dañ ko fenn jël yeneen 3 mots yi dañ ko fenn jël yeneen 3 mots yi dañ ko fenn nga dispatché ko nga xamante ni nit bu gisee 3 mots yi njëkk yi mën na bañ a gis 3 mots yi si topp wala mu gis yeneen ak yeneen yi nga xamante ni ñoo si topp donc c'est très important côté boobu noonu ngeen bàyyi ci xel bu baax. voilà donc bu ñu lire loolu ba pare dañuy dem fi ñu bind commencer boo defee fi ñu bind commencer day laaj mot de passe bi nga xamante ni mën nga créer compte bi mooy bi ñu créé woon mot de passe bi ñu commencé mot de passe boobu ñu créé woon donc moom mot de passe boobu moom la ñuy collé waat fii donc boo ko collé waatee directement da ngay def fi ñu bind confirmer nga dem confirmer donc boo defee confirmer dalay wax li nga xamante ni mooy lu am solo danaan la assurez-vous que personne ne regarde votre écran maanaam avant ngay bës fi ñu bind affiché nii pour mu wan la sa clé privée parce que clé privée dafa important. képp koo xamante ni xam na sa clé privée mën naa pirater sa compte lépp lu ci nekk donc avant ngay bës fi ñu bind fi nga xam ne mooy affiché demal foo xamante ni yow doo ko fa nekk amul maag sama maga fi nekk amul maag sama rax amul nangam parce que xaalis la te aussi dañ fi wóor boo demee nag ba xam ne yow fi nga nekk wóor na amul kenn koo xamante ni war naa mën a xool sa écran nga bës fi ñu bind affiché donc boobu bësee fi ñu bind affiché dalay andi 12 mots yii jàpp leen ne nag nekkul man damaa am 12 mots yi rek yéen tamit 12 mots yi ngeen war a am exactement ku ci nekk ak say 12 mots ku nekk ak say mots n'est-ce pas mën ngeen a dugg ngeen ñëw ba toll fii moom ñaan leen ay yeneen mots ngeen jàpp ne comme man mots yi ma am yéen moom ngeen war a am portefeuille bi dama koy créer juste pour exemple bi parce que après dama koy supprimer c'est juste pour exemple bi moo tax ma lay créer portefeuille bi donc voilà il faut juste ngeen def li nga xamante ni boo ñëwee ba fii mën ngeen am 12 mots yu différents yoo xam ne bokku ñoo man 12 mots yi may am parce que kenn ku ci nekk ak sa caabi nekk ku ci nekk ak sa caabi jàppale ko noonu donc fii c'est la même chose voilà donc boo ñëwee ba fii mots yi ngay bind da nga koy bind nag ci classement bi ñu ko tegee maanaam 1 2 3 4 5 6 ba 12 moo bu nekk ak chiffre bi nga xamante ni moom lañ teg ci kaw maanaam numéro 1 stratégie numéro 2 final numéro 3 satisfy numéro 4 nangam ak sàngam noonu nga koy defee ba mu jeex nga copier ko à la lettre comme ñoom ni ñu ko bindee nii bu nekkee majuscule la nga bindee ko majuscule bu nekkee minuscule la nga bindee ko minuscule donc exactement noonu nga koy defee pour nga mën a xam carrément samay 12 mots pour boo ko bëggee importer nga mën ko mën a jël boo perdee sa mot de passe nga mën a ubbi sa compte mën faa def lépp li nga xamante ni dalay intéressé donc voilà boo bindee 12 mots yi ba pare da ngay def fi ñu bind fi nga xamante ni mooy continuer nga def continuer donc mooy li nga xamante ni moom laa doon wax sànq mooy 12 mots da nga koy classer par ordre donc ordre bi donc nii la koy andee 1 ba 12 yéen a ngi gis nii danaa la numéro 1 nga coché bi nga xamante ni moo fa nekk numéro 1 stratégie moo fa nekk numéro 2 ñu def final voilà numéro 3 ñu def li nga xamante ni mooy satisfy numéro 4 ñu def li nga xam ne mooy coin numéro 5 ñu def bi nga xamante ni mooy grid numéro 6 canal voilà numéro 7 ñu def bi nga xamante ni mooy among
voilà numéro 8 ñu def bi nga xamante ni mooy Sugar waaye numéro 9 ñu def bi nga xamante ni mooy Mideo. numéro 10 Aerobic. numéro 11 ñu def bi nga xamante ni mooy Inusual. voilà numéro 12 ñu def bi nga xam ne mooy More. boo defee lii directement daan la réussi bu nekkoon da nga ko def nga dëpp ko da lay bindal échec mais bii dañ ko def par ordre moo tax ñu bindal ñu réussi donc boo paree nga def fi nga xamante ni mooy terminer la sauvegarde. boo defee terminer la sauvegarde mu bindal la félicitation sa compte bi ubbeeku na, mais aussi n'oubliez pas de conserver votre phrase secrète de récupération en lieu sûr. Vous en êtes responsable. maanaam ñoom bis boo réerlee sa clé privé, bis boo réerlee sa mot de passe sa nangam yooyu yëpp bis boo ko réerlee MetaMask bi ñoom amuñu ci accès bala koy jox, ñoom sax xamuñu ko. bis boo ko ñoom bu ñu bëggoon a récupérer sa compte mënuñu koo récupérer. tey jii par exemple Binance bu ñu bëggoon a vider sa compte ñoom mën nañu koo vider parce que ñoom ñoo yor clé privé bi, parce que ñoom c'est des portefeuilles custodial. mais fii c'est des portefeuilles non custodial, maanaam entreprise bi nga xamante ni moo créé application bi amul accès sa compte, mënu ko ubbi. donc c'est très simple ci côté boobu noonu. donc fii mënu ko ubbi bis boo ko réeralee jàppan ni réeré nga li nga xamante ni vraiment mënatoo koo jot. donc ñoom responsabilité bi dañoo jël lépp te ko sa loxo ne la yow yaay sa responsabilité bopp. donc voilà il faut nga denc ko fu wóor foo xamante ni vraiment doo ci am problème. donc boo paree nga def nga dugg fi ñu bind mooy fi ñu def terminer nga cliquer terminer directement compte bi ubbeeku na. donc lii mooy compte MetaMask ubbeeku na. MetaMask bu ubbeekoo comme ni nga xamee comme portefeuille la boo xam ne ko créé ci blockchain Ethereum. donc crypto-monnaie bi njëkk a ñëw mooy Ethereum moo nekk nii. donc voilà boo bëggee après naa dugg nag expliquer leen carrément nan la ñuy importer yenn blockchain yi ba nga xamante ni yenn blockchain yi yenn réseau yi ba nga xamante ni di ko mën a comme ay Binance Smart Chain ak yeneen nga xamante ni mën nga ko dugal ci biir MetaMask. donc naa la ko expliquer nañ def tuuru MetaMask ma expliquer leen tous les points yi nga xamante ni boo ci bëggee importer dugal benn crypto-monnaie, boo ci bëggee garder, boo bëggee def yenn sécurité yi nangam ak sàngam yooyu yëpp naa leen ko expliquer ba ngeen comprendre ko. mais pour l'instant jàpp leen ni nii la ñuy ubbee compte c'est très simple et vraiment pour ngeen mën a denc seen crypto-monnaie. pour ñi nga xamante ni dañoo bëgg a garder seen crypto-monnaie de façon sûre, donc MetaMask moom mooy application bi nga xamante ni c'est le plus utilisé dans le monde. donc c'est très important côté boobu noonu jàppaleen ko noonu moom c'est le plus utilisé dans le monde. voilà muy MetaMask. donc après naa si ñëw expliquer leen carrément voilà nan la ñuy defee yenn sécurité yi, nan la ñuy importer comme ni ma ko waxoon sànq, importer yenn blockchain, nan la ñuy dugalee yenn crypto-monnaie yi. voilà nan lañ koy combiner ak extension bi nga xamante ni moo nekk ci Chrome wala moo nekk ci Brave wala moo nekk ci yeneen navigateurs yi. donc naa la ko expliquer benn comprendre ko. mais pour l'instant comme suñu première vidéo la ci MetaMask comme ni ñu ko defoon ci Binance, MetaMask bi mooy première vidéo bi nañ ko dugaat gën a xuus gën leen ko yaatal ba ngeen gën ko mën a comprendre. donc c'est très important. voilà aussi n'oubliez pas aussi ngeen abonner, activer notification et aussi partager vidéo. merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné, activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.